Sénégal, salaam alaykoum mbokk yi mbo ñu ngi am bëgg ak contant mo contentement bu reete di gëndi benn domaine bu nga xamne doon bu spécial la ñoo sé waxtane ak ñi nga xamne ñoy pajé ñu bokk réew réew de communautaire bu nekk fi nga xamne moy département bu Kormo Sall sans plus tarder dama ñu bay ñu daldi présenté wu wala ñoo ñëw ci thème yi nga xamne moom la ñu waxtane day wax lu am solo lu nga xamne population bi ak lepp ñu nga xamne ñoo ngi yëngu ci walu sanké soxol na leen ba ñoo ci def ay liggéey yu mu ci ay pour li nga xamne moy planning pour planning familial dëgg la ñëw waxtane xana damaay baay ñi nga xamne moy sama invité ñu waxtaan ñu dañ ñu la di présenter wu bala ñu ñëw waxtaan bi baay jëndu ñu naala ma nga lay fay Seyna ñu baay la di présenter wu ma nga tuddu madame ba ramtoulay ka nek acteur communautaire au niveau du département de Kër Massar ñëwon tay nak pour ñu waxtane mbirum planning familial pour le bon de la population sénégalaise surtout au niveau du département de Kër Massar ma nga tuddu Yande Thiaw nek présidente poste santé Yembal Diamalay ma ngi len di nuyu di len ziar yeen ñep badjel bu ci yoray commencé badjel ñaté pour ñu xam lan moy planification familiale waaw planification familiale ay teureline la rek teureline yu ñuy def ba nga xamanteni mëna soriyel ñur bi lool lañuy wax planification familiale ay pexé yu ñuy def pour mëna soriyantor ñur bi pour mëna am wér gu yaram sa jàppale lu baax la waaw lu baax la lu baaxa baax la sax planning familial dañ ko indi pour sorel njur lutax sorel njur pour yokku wergu yaram yaay ak dom lolo tax ñu indi planning familial terel ñoy bajjen wax yoyu la pour kenn ku ne bu deme ci beureub fajukaay bu ne jigen bu ne bi nga xamne amna ci soxla bu ci deme rek dina tan bi ko neex biko soxal pour mu def planning familial bob yow en tant que bajjen ñu japp ni planning familial la planning familial mu ngi commencé bi nga xamné jigéen bi muccu na yor na doom accoucher na muy bess rek mën na def planning familial ba app bi ko sop mu arrêté pour mëna jëlat benen ñëriñ bi lan la ñëriñ bi moy soren ndur bi pour lan la pour wérgu yaram yaay ak doom ndax nit ki bu mu wérul mënul am koom bu wérul domam de mën na dem ba ci xibon bu eumbu yi jégué wonto rek problème wu wirgu yaram day poser wu ci bir famille bu boba mbirum kom day taxawat entre borom kër gi ak dom gi ak njabot gi kon bu boba mbirum planning familial day taxaw fofu bu baax pour jappale famille lolu moy li nga xamné moy avantage yi mais en tant que bajjan nga ngi koy dundé ak sen population ñun mom sa yu jigéne muccé dal ci poste de santé bi dañ koy top top ku jigen top dom ci dañ koy top diko jox ay conseils toujours mu jégué poste santé bi nga xamné fa la muccé bu féké ni dafa opté pour def planning familial bobu bu amé ay rendez-vous rek da kay top ba sa yu bëggé arrêté mu arrêté planning familial ba jëne quartier bi nga nek planning familial na la mel ko ak ñi nga xamné yor planning familial bi mëna ñoo wax né dox na doxul amna ay galankor yo xamné amna ci leg ci galankor yoyu motax ñuy wax ak yeen jigeen yi nga xamne bu muccé dal na opté planning familial pour wérgu yaramu bopam ak wérgu yaramu doom ci ba paré jappalé borom kërëm tam ci mbirum kombé sensibilisation yu mëna wala yombu sensibilisation toujours du mëna yomb parce que dina am ño xamne dañuy consommer sensibilisation mais amna ño xamne toujours barrière socio-culturelle da ci poser problème barrière socio-culturelle yoyu yenn saay nga nekk ci famille polygame nga ne ah man il faut que ma bari njabot pour problème héritage mais kan moy fekke ak tamit wergu yaram bobu tamit day am solo ci nit ki pour nga meuna entretenir sa famille meuna entretenir xala yoy ba ñu am mag bu baax amna solo la ngi ci meuna yok limay wax dal toujours coupe ak lu mu munti doon même budul planning hors du planning toujours discussion familiale dafa baax surtout mbirum wergu yaram c'est à partager ngeen wéccio ci ba ngeen trouver ci ben terrain d'entente mu dem def planning mais pour di neubatu mom c'est pas responsable ci acteur communautaire du la koy def lo wala en tant que yow femme bi ko bëgg def comme que mbirum sey ñaar ñoko sekk dañ ko wara waxtané de wane de ci la ko ñëw léegi conséquences yeen di yeen tuddu ba jël ko ak di ñu ko ci mëna am def conséquences planification conséquences moy toujours rek c'est par rapport li nga xamné ngeenel bi ci mo ci ëpp ko conséquence
du téré nak nga ci gis ko xamné mu ne la ah man dé jël na bi djiguma toujours bu la djigul djégel poste de santé structure sanitaire bi la gëna djégé mu remédier mu djubanti wat li nga xamné yang koy jambat la dal ñu bayyi tamit ñun fami ñu bayyi sama xarit bi jënd comprimé bi nako jël wala jël na injection bi nako jël toujours nga dem djégé ci sa poste de santé bi gëna djégé mu ngeen choisir ndo ensemble mu wax la méthode bi nga xamné mo gëna adéquat yow pour femme bi man dal lool lay wax femme yépp ñu def lool ñu waxtane ko ak famille bi badjel planification familiale conséquences ci nek moy man nga def planning familial jël ben méthode bo xamanteni adéquatul ak sa santé ak sa poids wala sa tension wala sa dara fekk yow ya choisirul sa bop xam nga sank waxna la ne la choix est libre et éclairé la nit ki moy tanal bopam bi ko neex say femme bi lim meuna def rek ne la bi kat bo defone bi mo geun mais so bañé dalay bayyi nga def li nga bëgg def mais so ko defé meun nga dem quelque temps nga gis ne soit am nga spot moy des fois jigen ni jël ko am saignement touti wala nga jël ko mu yok sa poids lool yépp amna ci su ko defé nak dañ lay wax ne la nga delu wat fim ko defé won rek rôle imam badjenu gox wala képp ko xamni acteur communautaire nga ci planif moy gëna waxtaan ak nit ñi gëna waxtaan ak famille xamni ñun en tant que acteur communautaire joguñu pour arrêter ñur dédé touti nañ ci ëmb ak wasim biiru suñu borom la waye ñun dañuy xol ne comme dañ ne dañuy xex ndete ak yaay ak doom te ñun dañ ne suñu askan wër rek moñu taxa jog kon ñun loolu rek motax suñu rôle moy di gëna waxtaan ak nit ñi muy imam muy délégué de quartier te en général sax dañuy dem ci imam yi laaj leen dañuy dem ci imam yi laaj leen ndax lan la ci suñu diiné wax ndax comme yalla def na ni ay julit lañu ñeneen ñi tamit gëm nañu luñu gëm duñu tepp tepp rek dugg ci dara ta fekk laaj tawuñu lu ci bari buñu laccé dañuy wax né ci jamono yenen té aslu amon na da ngay sey ak sa jabar ba nga wara soxna ba nga wara li wara indi doom nga génné ko moy préservatif bi rek préservatif soko jëlé do si méthode planning la bok mais tay jigen yu ci démon proposer ko sa jëkkeur nga né sama jabar yaquna lool moy problème bi préservatif do jël bénn médicament amna tiak bi tamit tiak bi do jël benn médicament mais tiak bi problème bi moy tay amna période bo xamné ni fa la jigen di ovulé jigen dafa am période bo xam bu gisé règle ba paré période bo bu ci seyé da fay ëmb légui nak bu féké yow waxtano ak sa jëkkeur ba ngeen d'accord do mëna jël tiak bi parce que temps bo bu nga wara tok do sey sa jëkkeur du ko nang benen bi ci dess muy préservatif tay jigen bu ci dem wax sa jëkkeur né ko nañ utiliser préservatif muy kawas bi da ngay wax sama jabar fu mu xamé li sama jabar yaquna te fekk nay sax mën na am sax yang koy utiliser lool moy suñu problème fi communication bi mo dess luñu wara wax la luñu war di waxtane la wa di ci waxtan bu baakha baax fofu nga ñu après mo di nga ki ba jël nga ci mëna sanni ay population bi imam saxak ba jël de gëreul bi sen rôle la ci toujours dal moy implication des acteurs communautaires ni koy waxtane lo gis lu ne waxtan mom moy indi safar su waxtaan amu safara du am parfois couple bu ne buñ dul waxtaan du am solution mané ñun lepp lu ñuy def dañuy teunk ci suñu diiné ndax Sénégal dekk diiné la mënu ñoo def lo xamné suñu diiné permettre ñuko waxlo wuñ ko comme que lool la nak il faut ñuy partager lool ak les acteurs communautaires avec la population ñu échanger ak ñu ñu waxuñu kenn na arrêter am do waxuñu ndax ñun déjà ñu dañu am ay njabot bëgg nañ keneen tamit am njabot mais tamit lo gis rek moy waxtaan toujours ak famille lañuy wax nañuy waxtaan femme bi bu muy neubatu bañ di def di neubatu di def plan nako diso ak kim ko wara diso muy borom kërëm partager ci saay ñu ko bëggé def ñu def ko dans les règles de l'art bu ko bëggé dindi tamit bu dindi bajjen légui ba solution mo la propose plan agent familial légi dal bien vrai impliqué nañu won délégué de quartier impliqué nañu won les religieux moy catholique comme musulman ñu gën leena duggal ci
information gën leen joxaat information yu bees ak acteurs communautaires yi seen khutba yi seen église yëpp ñu koy waxtaane pour famille société bi yëpp jot ci débat yooyu ñëpp xalé yëpp jot ci ñu waxtaane ba ñeen ñaan da ba légui ñëw ci du mooy Sénégal wax ci éducation suñu di na ko nako nango ko wax ci ngir du ministère bi yoy yëpp yow yeen kaddu ci rumeur mom amna ci planification familiale lolu suñu obstacle bu reuy la pour ñu atteindre sax suñu objectif parce que da ngay def planification familiale produit la comme produit yépp nga gis ci dara lo xamné jaaxal na la nga dem ci keneen wax ko ko mu wax la lo xamanteni yow psychologiquement da ngay am problème wa motax damay wax né rumeur mënul ñak mais toujours bo gisé lula jaaxal delu watal ci sa service fa nga défé won planning personne bu qualifié mi ngi fa mom dina la wax lo gis rek amna correction comme produit comme niko ramatou lay waxe produit la comme produit yépp ñakul effet secondaire mu am ci mais bu amé effet secondaire amna ñom luñ koy corriger ba lolu dé ñun ba légui ñu wax rek lim na dañ bu doon takké dem rañu na yalla nga am déwol bu barké ñew té ñu né rek sa soxna do amé ben do bu ngir gi gëna mëna am durée ma fo def planification familiale durée bi yapp la ñaanal wax njabot gu barkel gogu lañuy ñaanal couple yépp ah mais bañu mëna ngay ñaanal di sensibiliser mom lañuy ñaanal njabot gi yépp mais tay so takké sa soxna ngeen def ay quelques wèr mu jël am ñu def juroom ñenti wèr mu am doom xana dina noppalu ñaari at sax d'accord lool rek lañuy sensibiliser mais tamit ni du nekk en état de grossesse ni du plus de 4 mois 4 bu nekké waaw exemple ñu joxé wali waaw ngalé do amé jawar ngeen sé ñaata wèr mën na am wèr mën na am sax du fa ag bu jël grossesse mu na jël grossesse ñu jël grossesse légui bu hadi mu di am dom juroom mën na mu ëmb juroom ñenti wèr juroom ñenti wèr bu ko ëmbé au moins war na mëna nampal ñaari at yam conséquence mo ci ana nganam dété yaay ak dom surtout lool lañuy xex ñun xexu ñu né jigéen ñi nañu arrêté jurri ñun dañuy xex ndété yaay ak dom ndax dañu sétlu né jigéen ñi dié buñuy accoucher dafa bari ñu xol né jigéen ñi le temps que ngay am dom fi ngay amaté dom at nga amaat benen dom ñaar at mi nga am ci ñaari yoon dom loolu metti na moy nef nef lu metti metti la da jigéen ñu bari dañ sey ñak seen bakkar loolu motax ñun ñu jog di sensibiliser jigéen ñi waxuñu kenn arrêté ñu dedet masuñu dem waxtaan ak nit ne ko arrêté ñu planning ñi ko mom moy ñi wéru su la woré ni yow wéro xam nga sa bop demal def planning faju ba wér bu fekke yow da ngay nampal yo doom bu toy xep te mënon tagaliko ak sa jëkkeur demal def planning su sa doom amé ñaari at nga dindiko loolu doom lañuy wax nit ñi da mëna dama xawal sax lolu xam nga planning service la comme service yep ñun duñu ko digal ben xalé ne ko demal def planning mais nak xalé bu xam bopam mu wor ko ni mo mënul téyé bopam bu démé def planning kenn du ko wax duma conseiller ben xalé ndax duma ko conseiller sama dom ne ko demal def planning mais gis exemple waw mi ngi fi parce xalé tamit dañuy soxla seen bop amna xalé yo xamanteni dañuy soxla def planning do len ko terene do len ko def ndax service la comme service yep amuñu droit ñu ne dañu bëgg def planning ñu ne len do len ko def sen lien à population mi ci walu planning la lien bi lien mën naane am nañ ci problème ben côté amuñu ci problème ben côté ndax fi may waxe ne amuñu problème fi ngay sensibiliser nit ki parce que ñun bu ñuy sensibiliser dañ lay wax ne la waxtaanal ak sa borom kër ba ngeen d'accord ñun dañuy téré sax jigen bu ñew neubatu ñew def planning duñ ko nangu ñun dañuy bëgg ngeen waxtaan yeen ñaar soit ngeen and ba ngeen waxtaan ba d'accord ngeen and yeen ñaar defal sa jabar planning xamni so koy dindi da ngeen di waxtaanat ngeen dindi ko ñun lool lañuy def mais ku wéfa fiire planning sa jëkkeur day tok sax ñu tok ngeen waxtaan ba lool lañuy leen di digal mais amna goor ñoo xamni d'accord won ci problème bobu lañu am dem na jigen ñoo xamni dañuy ñew def ko ci sans seen famille wa lool amna mais ñun duñ leen ko conseiller lool la mo ci conseiller conséquence moy bo ci amé problème fokay waxé ci bon genre de problème mën nga tay def planning djigu la parce que mën nga ko def dou la djik comme nenen mais bon problème la médicament la comme médicament yépp lay né bo démé sa jëkkeur lokay wax mën nga jël garab bi nan ko fekk yow du bob nga waron jël té da nga wara déllu wat sa sage femme légui yow su fekké yow da nga ko jël té fekk waro du bob nga waron jël
légui yow bo démé sa jëkkeur lo koy wax motax digelu ñu kenn mëna bëttu bu koy def waxtaanal ak sa borom kër ba ngeen d'accord mu jox la feu vert nga dem def sa planning lo ci gis nga xam da ngeen mëna tok waxtaana ndax néna la produit la comme produit te produit bo gis amna effet secondaire suivi bi toujours xam nga parfois bi nga gis ko xamné xamul xam ko ko xamul di nga ko orienter ci poste de santé bi gëna jëgé bu fekké né yow ya ko yobbu par exemple ñu jox ko rendez-vous parfois niveau d'étude bi day poser problème mën nañ dañ koy jox carte bobu yow mën nga def passage kërëm ngeen ko jour sangam rendez-vous la nga jox ko information bi mu dem poste de santé bi fofu parfois tane ci biir poste de santé dinañ may ay gratuité ay PF ay journée gratuité yo xamné dañ koy mayé nga gis ko xamné il est dans le besoin mën nga dem kërëm nga wax ko ngeen ko jour sangam amna nga tektal ko mu dem ñu defal ko PF Légui wala légui duñu avancé rek Sénégal fi gis nañ ni tam ñu wax ci bari na ci walu plan carte familiale ngeen da ngon nako bo amna dëkk yi nga xamné mo fay dem ñen carte réformation ñen def moy toujours rek rumeur mom fepp la am mais lo ci gis lu ne rek ñi nga xamné ñoo ngi appliquer PF ñun ay jullit lañu li ci ëpp presque mëna wax né 95% nous sommes des musulmans de même que ay chrétiens ñun ñoo bokk Sénégal du téré amna ay évêques yo xamné consulter nañ leen ay imam consulter nañ leen ci mbir planning familial donc ñun en tant qu'acteur communautaire duñu wax lo xamné andul ak suñu diiné duñu prôner lo xamné diiné andul ci té tant que badjan mo ngi koy wax suñu diiné ñun en tant que musulman préconiser nañ def planning familial pour 2 ans soit femme bi dem 5 heures tok fa 2 ans ou bien mu dugg négu gorom tok fa 2 ans mais lolu choix la mais parfois les bo setlo xalé lolu defatuñ ko donc comme que méthode contraceptive bobu boko défé do am grossesse rapprochée nga waxtante ak sa borom keur mu accorder lako ba nga nampal sa dom mu fer ci jamm nga dindi té du planning familial rek le PF di def même stériliser bobu jigen bo xamné dafa tok lu yag amul dom bu démé ci sage femme yoy ci bopam mën nañ ko défal ben traitement bo xamné day dem ba mujju mëna am do kon defé nané japp nané amna de bonne utilité ci planning familial en tant que badjé nako est-ce que c'est un petit peu mais chaque client parfois dina am inconvénient peut-être mëna am tout médicament bo xamné bindal nañ ko nit mëna am côté bo xamné yenn say même boudé paracétamol nit diko na mu def ko ay vertige wala mu gis ci lo xamné jaxal nako mu ñëwaat ci yow mu ne la ah ma de planning bi bima ko jëlé amna ci luma jax tu es obligé mu démat toujours fa nga ko défé won démat mais parfois fami sen problème moy lan sama xarit bi jël na ay doom man na dem jël ay doom sama doom sama xarit bi jël na injection man mom lay def mais c'est pas le cas ki nga xamné jëkërëm c'est passager mu def planning bo xamné de courte durée bokul ak ko xamné borom kërëm nga fi tout temps mu yéwondok mom mu bëgg def bu courte durée man japp na né man en tant qu'acteur communautaire mu def longue durée mom moy gëna jappandal ka mom ba paré yow bo défé planning familial gis nga lu la jaxal toujours démarrer ci poste de santé structure de santé bi nga xamné mom mo gëna jégué mu xolaat la défalat la prescription ordonnance nga nan ko ko amaat jamm mais le problème moy sama xarit bi def na ni na def ni yaram yi bokkuñu nit ñi bokkuñu té nit ñi duñu mësa bokk kon il faut la population féminine ci bopam bi nga xamné mom moy def planning familial muy jégué toujours ki nga xamné mo xam mbir mi ci ko ka défal mu déllu fa ñun tamit ñun en tant qu'acteur communautaire ñuy yem ci sensibilisation lañ ñu jangal ci sensibilisation mbirum PF ñu yem ci nga yebal nit ki les personnes assermentées ñi nga xamné ñoo mëna accompagner les femmes pour la PF man de lolou la sax machallah ba jëne le ma ñëw ci méthode yi rek wax li nga xamné ñoo am planification familiale yi ñoo mom lañuy def ci Sénégal wa fi ci Sénégal dañuy def planification méthode yu bari amna doom yu jël doom yi amna ñaari façon doom yu ñuy jël amna piqûre bi amna ñaar amna dépôt amna sayana amna jadel amna DU amna collier amna sax préservatif ci wal planification familiale la bok beurina ay méthode yu ñuy def pour planification familiale
amna ay conséquences parce que xam nga ku nek ak sa gëm gëm amna ñu suñu aad ak suñu ciosan amna ño xamanteni accepté nañ ko amna ño xamanteni accepté wuñ ko ndax gëm gëm yi ñu fi fekk la waaw xam nga traditionnel bu ñëk planning amon na ndax daanañu ut bu ñëk mami daanañu def nampali da ngay am dom dem sa kër yaay nampali wala nga am dom dugg sa neegu goro fa ngay fanan wala nga am dom tak téré planning amon na légui nak santé dafa évoluer médecine de évoluer ba légui ñu indi lolu tek waye lolu yépp nak ci personne qualifiée manam ki nga xamanteni lolu la jang muy suñu sage femme yi ñu leen di jaajeufal de passage ñom ci ñom ngay dem bo démé comme niko rahmatoullahi waxé ku nekk yaay choisir ñom buñ la forcer ci dara mais suñ la sété xol sa poids xol sa tension dinañ ñala ah bo jëlot bi mo gën mais duñu tanal kenn yow yaay tanal sa bop yaay tanal sa bop bo tané nak ñom dinañ la conseiller mais nit ki jigéen ji moy tanal bopam pour def planification familiale en tant que badjane yeneen suivi ngeen def ci seen ñi nga xamné ñoy seen wa suivi biñ ci def moy dinañ dem sensibiliser nit ñi conseiller ko yabal ko mu dem wa suivi bobu lañuy def dinañ dem sensibilisation buñ la sensibiliser ba paré dinañ la yabal nga dem ci sage femme bi bo démé ci sage ba paré dinañ la top dinañ la top moy suivi top bi ni mi démé top bi ni mi démé moy ngay respecter say rendez-vous rek di dem say rendez-vous di dem non non coût bi cher planning coût bi cher c'est abordable. Méthode de planification méthode de planification des postes de santé man nga choisir mais toujours ki nga fasse agent de santé essermenté mom mën na la tanal mais yow tamit mën nga tan intra-utérin bi li nga xamné ci sa biir kanam nga koy def bobu ku spécialisé ku xam mo la koy defal ba tay tamit amna jadel bobu tamit ko essermenté ku xam mo la ko mëna defal non non toujours dal boy choisir méthode demal ci poste de santé bi nga xamné mo la structure de santé bi gëna jégué nga dem fofu mu xolal la sa yaram ba mu xol bi nga xamné mo gëna adéquat bi nga xamné mo gëna bax ci sa yaram mu choisir la ko ñaari méthode yu rek ñoo non non yeen ji waxa ñu méthode yépp amna ñu ñoo disponible fi nga xamne mo ci waaw amna deux yi amna jadel amna bo xamne ay pilule la ay dom la yo xamne nit ki mëna ko jël amna bo xamne tamit injection la serena ba ngay japp ni sénégal fu ñu mo yépp lañuy utiliser yépp lañuy utiliser motax toujours dal dañuy déllu wat dal ci poste de santé bi nga xamne mo mo gëna jégué bi la bi gëna jégué gox bi nga xamne dal patient bi fa la gëna dëkke bu fa démé dinañ ko tanal bi nga xamne mo gëna adéquat bi gëna bax sans dépend yi ngeen wulé nak mo xamne mo moy gëna bax ci toujours agent de santé mo la ko mëna def ñun référencement lañ mëna def sensibiliser toujours famille yi nga xamne accoucher na soxla nako mu dem ci poste de santé bi ndax toujours lo xamne la ñi nga xamne ñom ñoko xam seen xel match ci ñoko mëna def waaw dem sensibilisation dal lañuy def orienter nga dem poste de santé bi nga xamné mo la gëna jégué nga choisir méthode bi nga xamné mo nga gëna soxla orientation des fois lo lañ sama difficulté nga lañ jàkkonté toujours man le barrière socio culturelle yeen say goro yi amna yo xamné dañuy opposé wu pour sen goro yi def planning familial gogu tout temps ngenté quoi waaw ngenté yi ak téral goro yi yoy yépp ay yo xamné la ñu fi fekk la ñu def ko mais na fekk toujours nit ki am wërgu yaram dom bi ak yaay ji nek pour mu mëna je la contracté ou benen grossesse mais bu grossesse yi djégué wo rek toujours day indi problème wér kéram mortalité maternelle infantile kon toujours dal ñu jigen ni ñu borom kër yu goor yi parce que toujours dañuy wax fan bu ñuy sensibiliser dañuy waxtan ak seen borom kër yi bam am un consensus ñu doga dem ci poste de santé bu len gëna djégué ñu choisir méthode bu ñu bëgg ñu défal len ko ci avantage yeen jëri nga jappal yi am na ko ko bi nga xam def wa xam nga planning njariñam dafa bari parce que ñun dañu jox pour xex ndete yaay ak dom lool motax planning familial jox avantage yi moy nit ki su xasse ba am dom rek liñ ko wara conseiller moy
mu dem defi planification familiale. Est-ce que c'est forcé? Non, non, c'est pas forcé. Planning familial, soko déggé waxuñu kenn arrêté ndjur. Dañu né défal ay pexé ba nga xamanteni so amé dom, di nga mëna nampal sa dom ñaari at, nga am wër gu yaram sa dom am wër gu yaram. Lool moy planification familial. Manam pexé yoy def la bala ngay jëlat benen ëmb. Lool rek moy planification familial. Mais bala nga ci jëlat benen ëmb, mais ki nga xamné dafa wara am ay dom ay jëkërëb di baax. Bu mëna soyal mu baña neex wala mu bañ xop. Mais est-ce que télé bobu yow gis nga ni lu wara jaar yoon la? Lu wara jaar yoon la parce que ëmb dafa metti. Ëmb juroom ñenti wër wësine toga 3 mois jël grossesse. Lool dara gënu ko metti. Lool motax nak ñuy sensibiliser femme yi ku ci accoucher ku ci am dom nga mëna def defi wat planning familial mais fekk nga waxtaan ci sa jëkkeur ba ngeen d'accord yaakarna buñu sensibiliser borom kër yi ñom dinañ d'accord ci planification familial mais zone bi nga nek dañ ko bindé ko wa jeune bi ma nek ak jeune yépp ñoy yam xam nga lo gis rek amna ño xamanteni dañuy jog pour défar amna ño xamni dañuy jog pour yaq parce que da ngay gis ño xamanteni dañuy wax ni acteur communautaire yi dañuy jog di arrêté lo jigéen yi seen jur dedet ñu arrêté lo ñu kenn jur au contraire dañuy conseiller nit ñuy am doom mais nak waxuñu la at mu ne nga am doom ndax comme dañuy xex ndete yaay ak doom su fekke at mu nek nga am doom ma di ko fekke do ko fekke lo rek motax planning bi sensibilisation sensibiliser population bi rek ñu sensibiliser len bu baaxa baax wax len ne len planning adu pour arrêter ñur xam nga tay ñu bari dañuy yaakar bo né planning rek ñu né ñi de dañu ñew pour arrêter ñur planning du pour arrêter ñur planning dafa jox pour xex ndete yaay ak dom lool su duggé ci bop nit ñi rek dinañ am jamm lool rek mo ñu taxa jox lenen taxu ñoo jox waaw di sante bu baax di len gëreum di len ñaanal yalla ngeen yokku ba yek ko di wax né émission yu melni dafa war di am bu baax parce ñak rero amul ñak waxtaan mo am buñu dé waxtaan ak nit ñi di leen gëna sens dinañ xamné ñun wërgu yaram askan bi rek mo ñu taxa jox ndax ñun yaakaarna acteur communautaire dafa wat né mom na population bi wër rek lool rek ko taxa jox muy naaj muy taw mu nawet mu lepp ñu ngi ci population bi di sensibiliser rek kon ñun lool rek mo ñu taxa jox leneen taxu ñu jox di leen jaajeufal bu baaxa baax Okay. Ah, tagato bi moy partenaire bi nga xamne mo ñu indi pour ñu def émission bi ñu koy sante diko gëreum mu gëna jappalé population bi jappalé encadrer les acteurs communautaires pour ñu gëna mëna dem ci population bi gën leena yé pour gën leena wax ndëriñ planning familial di gëreum tamit population yëmbël bi nga xamne man fa la jog yëmbu sud ak tout le département de Keur Massar di len gëreum di len sante parce que toujours ñun acteur communautaire buñu wacce à la base dinañ ubbi seeni buntu kër ubbi seeni kanam taxaw ñu déglu ñu ba message bu ñuy lancer toujours population bi dinañ ñu ci jappalé épauler ñu ci ba activité bëpp bu ñuy def population bi dinañ ko accepter encadrer ñu ci gungé ñu ci jappalé ñu ci ñu remercier aussi suñu poste de santé yi nga xamné ñu fa lañu joggé centre tamit centre de santé bi nga xamne mo coiffer les 10 postes yi nga xamne moy yëmbal ñu leen di sante di leen gëreum di sante le président des acteurs communautaires muy relé di sante le président des badjounou gox moy ñepp muy imam de délégué acteurs yoy yëpp ñu leen di sante di leen sante di leen gëreum di sante partenaire bi aussi amul yëm parce que ñoo ñepp ñu ñoo bokk liggéey bi pour le bien-être de la population sante la ak gëreum merci yow seydina aussi ngay def ben travail bu remarquable le département de Keur Massar nous vous remercions infiniment merci voilà merci beaucoup le ci nga xamné moy spécial omission sante li nga xamné ko dégg li nga xamné moy planification familiale machallah ñu ngi def ci ki nga xamné moy badja dama tula ay kan ak yalla ci taw li mo ci débat bi machallah amna solo jëna yi daaru débat yi comme ni ko waxé sax rek partenaire bu na ci gëna mëna duggal loxo ñuy gëna wax ci li nga xamné ba fami la ko planification bu ya ndax li nga xamné moy sensibilisation du doy merci aussi à Paul Mbaye pour la coordination merci à Mama Khadigay on vous donne rendez-vous prochainement sur l'émission merci.